Grand Mbao yow Abdoulaye Pouye Obama tey mu ñëw fii si xam ne mooy bureau de vote école Mame Wassou Seck di xool affaire yi nu mu demee fii monsieur Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax. waaw ñu ngi leen di fay bu baax di leen nuyu di sant yàlla ci déroulement élection yi def nañu tour école yu bari mais fu ñu dem rek jàmm moo fa am salaam mais suñu militants yi ñu fa dajee te ñëpp daal ñu ngi si fu mu nekk moom xel dal na waaw ñu ñaan yàlla te lépp mu demee ci jàmm bu fex ngoon yàlla defal ñu ndam incha allah école yëpp daal macha allah bulletin yi ñëw na gars yi ñëw nañu à l'heure ñu ngi voté amul benn perturbation waaw. ki nga yaakaar ni moo war a am assemblée. non waaye yow li yëfi Sonko la yëfi Sonko la gars yi dañ koy gunge rek. macha allah macha allah Moussa lay ziar. waaw ñu ngi leen di delloo ziar bu wér. waaye yaa ngi am jàmm bu baax rek. waaw sant bu baax. te ñu nga fekk fi nga taxaw ci bureau buntu bureau vote santé yi noo gisee élection yi xam te ne gars yi ñu ngi si kan nga xam ne yaakaar ni moo war a am majorité bi assemblée. ah ni ma ko gisee dans un premier temps daal ñi ñaa ngi voté si jàmm ñi ñaa ngi doté amagul affluence boobu nag parce que xëy na heure bi ma ñëw la peut-être le matin la gënoon am affluence mais heure bi fi mu nekk nii amul benn problème c'est bien organisé waaw ñun troisième âge bu ñu ñëwee daan ñu xajal ñu voté si jàmm génn si jàmm vraiment pour fii centre Zac Mbao bi moom macha allah. waaw macha allah c'est bien organisé il y a les forces de l'ordre il y a tout le monde ah vraiment voté nañ si jàmm di xaar résultat nag yàlla ku si nekk rek ki nga yaakaar yàlla dafa la ndam rek si moom waaye. merci beaucoup père. amul benn problème am na solo. am nga jàmm ba. waaw ñu ngi si tey ñu fekk fii ci buntu bureau vote ka nga jàpp ne moo war a am assemblée nationale ak koo leen jàpp ne moom la ñu war a jox suñu carte. waaw ñun de ñu ngi sant yàlla di nuyu sénégalais yëpp di wax ne ñun suñu carte moom ñu ngi ko jox Diomaye ak Sonko ñu am yaakaar bu rëy nag si ñoom bon ñuy wax ne jeunesse yi ñu ngi leen déglu di leen xaar 5 ans yi nga xamante ne nii ñoom dañ ko dig sénégalais yi ñu def si li ci war rek parce que ñun dañoo jël suñu confiance yëpp jox leen ko ñu leen di ñaan rek bon ñu bañ a tas suñu yaakaar quoi ñun jeunesse bi ndax ñun si ñoom la ñu wekk suñu yaakaar yëpp ginnaaw yàlla quoi di wax ne bureau yi daal ñun liñ ci gis fi mu toll nii dal na suñu xel waaw yaakaar nañ ne daal Sonko daal ak Diomaye bon dinañ ji quoi dinañ ngay assemblée bi. waaw dinañ ko kay. macha allah am na solo trop. ñoo ngi dolli ziar. waaye am jàmm. waaw ñu ngi am jàmm. te ñu nga fekk nga toog fii xam ne mooy bureau vote centre yi ka nga jàpp ne moo war a am majorité ak ka nga jàpp ne moo war a Sénégalais yi wóor. waaw ñu ne fi lañ dëkk donc ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ñu ngi dëkk fii en face centre bi donc ñun yàgg nañu fekkee ay vote donc ci suñu gox bi donc li ñu gis ren am na quand même changement bi moom defe naa ne dafa maasale réew mi yëpp donc secteur boo jël rek loo mënta jël muy économie muy politique muy question sociale yëpp gis nañ ne vraiment am na évolution bi mooy lan mooy conscience yi surtout xale yi waaye du xale yi rek parce que mag ñi nga xam ne si ni yàgg nañ nekk ci mbir mi muy politique muy question sociale ñu ci bëri dañoo dellu si waat am na ñoo xam ne dañoo wax dañoo démissionné sax waaye yaakaar bi am ci réew mi tax na ñëpp dellu si waat am na ñu daan politique sax bàyyi politique am na ci ñoo nekkoon ci mouvement yi nga xam ne si ni jamono yi bu mu gënee metti donc muy jamonoy parti unique nekk dans la clandestinité nekk dans les partis de gauche di xeex ngir démocratie di xeex ngir askan wi ci domaine bu nekk bàyyi woon daanaka ndaxte dispersion bi amoon au niveau de la gauche waaye bu ñu gisee loo xam ne niroon nag li ñu daan def muy lu mel ni Pastef moo tax mag ñu bëri fagarwaat ñëwaat waaw ñëw bi nag du question politicienne dañoo ñëw ngir réew mi dox dañoo ñëw ngir jàppale askan wi dafa sonn indépendance espèce indépendance bi yore woon amuñu woon souveraineté bi ci war te colonisation jaar nañ ci sonn askan wi ñu noot ko ci domaine bu nekk tey tamit colonisation bi demee am na lu fi nekkoon système boo xam ne dafa pour nit jàppale colonisateur jàppale l'impérialisme sonal réew mi askan wi gën a sonn tey jii ñu gis ñoo xam ne dañoo jóg muy ay xale am une vision nouvelle du ma ne nouvelle sax mais vision boo xam ne si ni nuroon naat ñun ñi nga xam ne ñoo doon mag nekk dans la gauche nga xam ne loolu lañ daan def ñu gis ko ci côté organisation ci côté discours moo xaw a méngoog ñun donc moo tax ñu dëppaat ñun ñëpp ñëwaat ànd ak xale yi di xeex kon mbokk lu ñu gis ren mooy ñi nga xam ne si ni moom la ñuy wax ne ñoom ñoo xew dans le bon sens mooy maanaam ñoo tegu ci vision Pastef ñoom dañu gis ne daal ñoom ñoo mën a yor réew mi ñoom ñoo war a développer réew mi def nañ tey jii am nañu le pouvoir exécutif
waaye pouvoir exécutif ànd ak un programme ànd ak un projet ànd ak une vision dafa am ay lois yu ko war a encadrer ndax liggéey bi gën a yomb loi yooyu nag ñëpp xam nañ ne pour mu mën a jàll il faut ñu am une majorité absolue une majorité qualifiée au niveau de l'Assemblée nationale sinon dañuy indil ay sorox yoo xam ne day tax suñu vision pour ñu réaliser ko mën naa yéex waaye tey jii buñ jëlee majorité bi def naa ne ñëpp gis nañu référentiel bi vision 2050 ñëpp gis nañ ko macha allah voie de développement la boo xam ne si ni dafa méngoog réalité Sénégal copié wuñ ko fenn li fi daan gis lu gën a bëri copié la woon copier du maanaam loo xam ne méngoowul ak suñu réalité waaye suñu réalité li ñu étudier xool li fi nekk sur tous les plans xool solution yi mu nekk loo xam ne si ni moom moo adapté suñu réew ñëpp am ci yaakaar moo tax ñu jóg jàppale leen kon li ñu yaakaar nii mooy ku joxe pouvoir exécutif boo xamee bu baax le programme de Pastef xam bu baax le projet xam bu baax la vision doo mën a def leneen lu mooy nga votel Pastef ci législative yi ndax ñu mën a dérouler correctement le programme ñun ne loolu la ñu gëm te ci loolu lañ taxaw on est nag des militants de Maggi Pastef ñu wax ko mu leer donc waaye loolu taxul ñu waxee nii même ñi nga xam ne si nii nekkuñu dans ces structures de Pastef mais nekk seulement des gens yoo xam ne si nii vie active du Sénégal daf leen intéressé discours bi ma wax léegi xam naa ñoom te discours boobu la ñuy wax jërë ngeen jëf. macha allah